asalaamaaleykum mbokk yi tey nag ñu ngi cours informatique en wolof dafay wax ci comment écrire sur une image donc naka nga mën a def pour mën a bind ci kaw image donc c'est très simple et c'est facile pour nga def ko d'abord da ngay insérer d'abord image donc pour insérer image da ngay dem ci onglet insertion moo nekk na ci biir accueil bi après insertion nga cliquer image gis nga moo nekk noonu boo cliquer image dafa ubbi benn interface. bu ubbee interface bi da ngay dem ci sa image bi nekk nga importer ko exemple man bureau la nekk ma cliquer bureau après ma wàcc ba ci image bi donc mu ngi nii image baa ngi nii exemple voilà donc ma cliquer double clic ma bàyyi donc image bi dafay chargé wu après mu ubbeeku ci Word bi donc ci ubbeekoo nag ci laay dem ci onglet mise en forme moo nekk nii mise en forme après ma dem tuuti à droite am fi bind habillage donc ma cliquer ci habillage ci flèche bi mu ubbil ma liste bi donc ma wàcc ba ci derrière le texte ma cliquer derrière le texte ça veut dire que image bi dafay nekk derrière le texte donc ma commencé bind donc gisoo su ma commencé bind rek da nga gis ni image bi texte bi dafay nekk ci kaw image bi donc ñu bind corona puisque moom mooy actualité coronavirus voilà bind naa ko mu ni donc ma rëyal ko tuuti xam nga yokk caractère bi voilà yokk naa caractère bi donc mën naa ko colorer aussi xam nga wàññi ko ëpp na ma colorer ko aussi en rouge par exemple ok mu ngi en rouge gis ngeen ni la ñuy bindee ci kaw image donc c'est très simple c'est facile allez maa leen jaajëfal ci beneen vidéo inshallah merci. Jilowaadi maadi fondarima ummo latumarde madini yanke ngandi bil basi foto fodilli relaji